jërëjëf imam Mame Mactar Gueye Jamra yaakaar naa loolu am na solo ba léegi rek seen jotaay noo ko jàngatee ak fii si jàmm ji info point net fi ma jëm muy actualité bi tuddee nga ubbee ngoñ ko sax ba ngay ubbi sànni nga si say kaddu muy yaakaar naa ndamam l'islam muy grande mosquée bu Masalikul Jinaan nekk ci xolub Ndakaaru en tant que imam loolu ñu dellusiwaat ci tuuti noo jàngatee ndam loolu. yow kooku xewal bu rëy la su ma yaboonee daal sëñ Touba moo ñëw Dakar. ubbi fi quartier général waaw noonu daal ñun noonu lañ ko jàppee ndax xam nga juma Touba gu mag gi nit ñi dañ daan jóge fii xërti dem ba Touba léegi xërti bi waxuma ne nañ ko bàyyi waaye nañu jàpp ne am na lu rëy lu ne fii ci Masalikul Jinaan waaw te loolu du maa ngi tooñ sax sama mbokku murit dama benn goro boo xam ne murit la ma ne ko moomu leen ko Tiijaan yee ko moom Laayeen yee ko moom Xaadir yee ko moom Ceneba yee ko ci gàttal c'est un patrimoine culturel et spirituel de toute la umma islamique ma gis fa nag acte bu rafet ndax comme que ajjuma la tombeel ma gis fa ay daayira Tiijaan ñëw fa def fa xadara bu daw yaram mais lii mooy Sénégal lii mooy umma islamique nañu fexe préserver ko te benn seytaane bañ ko yàq incha allah. imaam yaakaar naa loolu am na solo ñu dellu si itam ci mbir mi mu mel ni am na ay jamono li nga xamante rek muy francophone bi amoon fële nga xamante moo di Diamniadio foofu ñu yaakaaroon lu ci bëree bëri que ni diggante président Abdoulaye Wade digganteem ak président Macky foofu ñu ngi fa doon xaar mais ginnaaw yàlla tey ci ubbiteeg Masalikul Jinaan ci teewaayu la khalife général des mourides Serigne Mountakha Mbacké tey ñu gis réconciliation bi ci am. àndaat bi jubóo gi la nga xamante ni sëñ Mountakha Mbacké dox na ko imaam lan nga dundee diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Wade seen joxante loxo. waaw moo tax gis loo ma lay tooñ sànq si njaal benn émission bi ma ne sa turandoo sëñ Mountakha am na jàllori bu rëy boo xam ne dafa honoré toute la umma islamique parce que li ñëpp doon mébét li ñëpp amoon yéene waxuma nag waxi politique je parle de diggante jullit ak moroomu jullitam seytaane doxoon seen biir indi jeexi jaaxa je parle pas de politique politicienne. parce que foofu sax dañu naan diggante waajur ak doom. parce que am na ñu ne ci réseaux sociaux yi naan ay combine la c'est des naan nañ ma tegal politique fële moi je parle ci diine ndax suñu borom bi ñu bind les détracteurs de cette réconciliation moo wax ci téereem bu tedd ni te mu ngi tam ci sariyatul muhammadiya que xaraam na ay jullit di tongoo lu ëpp sax ñetti fan te am na ay daan yu mu ci wax voilà comme que yàlla dogal na mu jaarale ko ci jëmm ju tedd ji di sa turandoo sëñ Mountakha képp koo xam ne yàggoon nga di ko nisër yàggoon nga di ko am yéene mu ne këcc rek bañ a sotti mënulu rafetlu ko ndax man ci sama wàllu bopp et je prends à témoin koo xam ne il est vivant mu di le ministre chargé du PSE Cheikh Kanté à l'époque moo doon le directeur général du port autonome de Dakar indépendamment de nos responsabilités professionnelles respectives indépendamment de nos convictions politiques différentes ndax moom APR la man duma APR Jamra laa bokk ak RDS ay xarit lañu yàgg nañu nag maak moom di naxarlu ce mur de glace bi doxoon diggante Abdoulaye ak Macky Sall. nga baal ma audience bi nga amoon ak président Macky Sall lu la fa yóbbu woon poste la wala lan la amoon ngeen seen jàkkaarloo boo xam ne demoon nga seet ko nga amoon fa audience ak moom lan moo nekkoon audience bi. waaw loolu moo doon sabab bi ma waxtaan ak Cheikh Kanté ma ne ko li la metti moomu metti parce que Abdoulaye Wade suñu bàyyi la ñun ñëpp parce que yéen ñii di yëngatu yëpp te di en vous réclamant de la famille libérale ku ci nekk ci yéen jaar nga ci loxoom mu formé la soit sur le plan administratif wala sur le plan politique. alors ba ñu waxtaanee maak moom ba mu ñor moom moo xëy bett ma rek Makhtar ma ne ka mu ne le président nous reçoit cet après-midi à 17h ma ne ko man ñaanuma audience président de mu ne waa mais man Cheikh Kanté maa ko dox parce que da nga ma wax ci affaire diggante ak Abdoulaye lu ma intéressé te comme que nettali ci lamiñu borom la dàqe bëgg naa nga toog Macky toog nga wax noonu la audience bi demee ñu daal di dem Macky Sall recevoir ñu Cheikh Kanté toog ma toog defe naa mu ngi noonu ci image yi sax alors ma ne ko président ci gàttal parce que sa salle d'attente bi bari na ñoo jox audience et je ne veux pas abuser de votre précieux temps ci gàttal ñëwuma pour ñaan la xaalis ñëwuma pour ut salaire Cheikh Kanté ngi toog ñëwuma pour ut poste ñëwuma pour ñaan la oto wala pour ñaan la terrain ou quoi que ce soit lenn moo ma indi dañu am suñu baay bu ñu bokk maak yow muy Abdoulaye Wade yow à l'époque on a eu à collaborer ndax boobu premier ministre nga
man ma am position bi Seydou Gueye am tey ci Benno Bokk Yaakaar je portais la parole de la CAP 21 moo doon Benno Bokk Yaakaaru Abdoulaye Wade un regroupement de 62 partis ma yore seen kaddu Iba Der nekk le coordonnateur. alors ma ne ko ñu ànd di liggéey pour ki nga xam ne suñu yéene mooy mu am un deuxième mandat yàlla defal ñu ci ndam yow nga nekk directeur de campagne am nga defal ma honneur dugal ma ci sa directoire de campagne man Abdou Fall Abdou Latif Gueye ndem si yàlla si Mbaye Jacques Diop Iba Der ba yàlla def ndam Ablaye Wade daal di jàll au premier tour en 2007 daal di am mandat ma ne foofu laa miinante ak yow tolof tolof yi nga traversé tam ci PDS man dama fopp sama manteau de porte-parole de la mouvance présidentielle fopp sama ndombal tànk de président de conseil d'administration du CES sànni ko fële dem diine ak jamono dénoncer complot bi la waa PDS def ba daa di la débarquer du perchoir ñii naan ma yaa ngi jël ay risques et cetera man yooyu yëpp je n'ai rien à vous apprendre ndax fekkee nga lépp yàlla dogal na tey nga jiite réew mi yëpp waaye nag jiite réew du ay décret kii ay conseil des ministres kii et cetera jiite réew sabab luy indi jàmm ci la bokk ndax yéene bi nga am ci réew mi lu muy rëy te say activité say programme jàmm laluwu ko duñu dem fenn premier pas wu jàmm bi nag ci sama xel mu gàtt jàpp naa ne sa diggante ak sa prédécesseur jaaduwul mu am un mur de glace ba bi deuxième alternance amee ba léegi doo leen waxante rafetul alors ma ne ko kon nag président bu ma sañoon nga jubóog Ablaye Wade pas pour jëmm Ablaye Wade wala pas pour lu bëgg lu la neex yow mais pour que yéen ñaar yi ñuy njaboote ñun askan wi suñu xel dal jubóo gi yokku ndax suñu borom moo ci téereem bu tedd bi ne askan bu mu mënti doon fu ñu mënti ne te fekk seen xol yi nekk na benn ñu jubóo malaaka yërmande yi dinañ leen gunge ba lu ñu dugal seen loxo rek mu antu ma ne ko looloo tax may wax tekkiwul ne nag dafay nekk une réconciliation politicienne déedéet yow na nga téye ca la nga téye si sa Benno Bokk Yaakaar ak sa APR Ablaye Wade na téye la mu téye mu di PDS sama nekk opposant pur et dur waaye ci sur le plan humain nañu rafet la alors ma ne ko dama la ci jox ñaari exemple ma ne ko sa naataango ak li muy saay-saay yëpp mu di Sarkozy bi mu faloo en 2007 dafa tombé juste bi muy entrer en fonction Europe doon def jéego bu bees vers l'unité parce que ñëpp xam nañ ne Europe am nañu monnaie unique Europe góorgóorlu nañ ba am passeport unique Europe góorgóorlu nañ ba am un parlement unique mooy bi nekk Strasbourg léegi ñu ngi def jéego pour am une constitution unique ndax les 27 états européens seen bu doon seen sago fii États-Unis tollu tey nga xam ne 50 états yi dañ leen lëkkale fédéré leen mu nekk les États-Unis d'Afrique la première puissance économique militaire technologique du monde ñoom bu ñu sañoon am boobu force alors ñu war a daje à Bruxelles au sommet au Conseil de l'Europe pour discuter de ce projet de constitution européenne alors Sarkozy nouvellement élu lan la def dafa doxal le véritable dialogue politique parce que dialogue politique c'est pas que on est en perspective d'élection ku nekk di seet noo mënee naxee sa morom opposition majorité deful loolu il venait d'être fraîchement élu il n'avait besoin de personne waaye dafa ubbi buntu Élysée recevoir tous les leaders de toutes les franges politiques de France recevoir na gaullistes yi recevoir na dégg nga les libéraux recevoir na les conservateurs les centristes ba ci extrême droite boobu Jean-Marie Le Pen moo jiite woon le Front National boobu coow am son camp politique naan ko kii nga xam ne c'est un extrémiste islam kii nu mu tuddati xénophobe mu ne quel que soit ses défauts c'est un citoyen français te dafa jiite mbooloo alors bref mu déglu ñëpp ba mu paree mu ndar képp lépp jël avion ba mu ne cëpp Bruxelles ba tour de parole am jotee ba mu yéegee ci tribune bi ba muy jël kàddu neewul voilà mon opinion sur le projet de constitution européenne waxul loolu dafa ne voilà la position de la France fekk boobu taataan na xalaat yëpp ma daa di ne Macky Sall loolu mooy dialogue politique c'est-à-dire loo yëkkateeti mu nekk un projet d'importance nationale bul doyloo sa xelu bopp na nga laaj ñi nga xam ne ñoom nga bokkal langue gi même s'ils sont de l'opposition ma ne ko exemple yi bari na mais deuxième bi may tëjee ma ne ko bi yàlla dogalee Mandela génn àdduna fekk France am alternance ba François Hollande jël pouvoir
alors François Hollande jóg ne day jaale ji à Johannesburg mais ba muy dem dafa gestu woo son prédécesseur Sarkozy ne ko bu ma sañoon nga ñëw ñu ànd jaale ji Sarkozy ne ko amul problème ba ñu àndee ne cëpp Johannesburg ñu fekk fa image bu gën a rafet ndekete Obama mu ngi ànd ak Bill Clinton ancien chef d'État mu ngi ànd ak Jimmy Carter ancien chef d'État ànd ak George Bush père ak George Bush fils ak moom muy 5 chefs d'État ñu ngi taxaw lëngoo presse bi wëri leen flash yi di daw alors Obama comme que dafa mën a provoquer léeg-léeg mu lonk son adversaire politique républicain George Bush accolade ko alors image bu rafet nee nañ image booba ba muy circuler en boucle dans les chaînes de télévision américaines CNN NBC et cetera waaye sondage yi constaté nañ ne rien que cette image dafa renforcer l'unité nationale et la cohésion sociale ma ne kon président su nit ñi yéegee ne woo nga Ablaye Wade donte le téléphone la rek dana am lu rëy lu mu def ci réew mi ci wàllu suuxat fi jàmm alors bref ça a duré presque 1 heure de temps suñu audience bi mu kontaan ci lool ma ne ko nag Ablaye Wade yónniwu ma Jamra yónniwu ma RDS yónniwu ma ñaanuma la poste ñaanuma la salaire lii moo doon sama itte ndax jàmm ci la lépp xaj alors comme que y avait la RTS qui était derrière et qui s'impatientait télévision ma ne ko ba ma mayee nag RTS a ngi nii ci biti xam naa c'est pour recueillir mon opinion ak tamit laaj ma solos suñu jàkkaarloo bi boo ma ko mayee ma wax leen la ñu fi wax mu ne non may naa la ko ba ma génnee ci gàttal j'ai déclaré à la RTS que le président Macky Sall depuis son accession à la magistrature suprême a toujours mis en exergue un créneau qui lui semble sacré, à savoir un credo qui lui semble sacré, à savoir la patrie avant le parti. Alors je me suis permis d'améliorer ce credo en parlant de la patrie avant les partis. Parce que la patrie n'est pas seulement au-dessus de l'APR, mais c'est au-dessus de tous les partis. Et par conséquent, le parti que j'ai l'honneur de diriger après le rappel à Dieu du défunt député Abdou Latif Gueye, le RDS, a toujours considéré que le dialogue politique, sans être forcément synonyme d'entrisme, constitue une respiration normale de la démocratie, dans la mesure où nous sommes convaincus que ce pays nous appartient à tous et nous devons le construire ensemble. Alors mu jàllale ko RTS ñëpp seetaan ko ba ma ñibbee il était question maintenant de savoir lii ma waxanteeg Macky Sall si diggante ma Ablaye naka laa koy doxee naka laa koy matérialiser ma toog nekk ci équation boobu jékki-jékki sama téléphone sonné et je le prends à témoin parce que il est toujours vivant Papa Ibrahima Diagne le grand serigne de Dakar woo ma nee ma Ablaye Wade moo ko woo nee na ko desee baayam di Alaaji Bassirou Diagne Marème Diop le défunt grand serigne de Dakar te bokk ak suma yaay Fat Diagne ndey ak baay nee na ba kilifa googu di génn àdduna moom Ablaye Wade dëj bi fekk ko fi mu bëggoon ñëw jaale si njaboot gi alors le grand serigne Pape Ibrahima nee ma bu ma sañoon yow nga fekke ko parce que da nga ci am double casquette benn bi tu as été le porte-parole de la mouvance présidentielle dans le régime d'Ablaye Wade deuxième casquette bi Alaaji Bassirou Diagne bi gaañu moo sa yaay ñoo bokk ndey ak baay ma ne ko sawar naa ci ma daal di ñëw ñu toog tuuti Ablaye Wade ñëw ànd ak gàngooram y avait les Pape Samba Mboup y avait les Madické Niang les Mbaye Pekh gàngoor bu mat une dizaine de personnes ba mu ñëwee mu joxe seede yu rafet ci digganteem ak Bassirou Diagne comment ils ont passé leur service militaire ensemble et cetera ba mu jeexee ba muy ñibbi ñu di ko gunge ci otoom moom Ablaye Wade avant muy dugg ma ne ko président mu ne comment ça va Petit Gueye la may faral di wax Petit Gueye effectivement mën na maa jur ñaari yoon mbaa ñetti yoon ma ne ko démb laa jóge ci Macky Sall am na lu ñu fa wax mu ne oui j'ai entendu ta déclaration à la RTS c'est très courageux ma ne ko waaw la ca des nag xajul fii fokk nga toog ma toog ma bëggoon nga may ma audience mu gestu ne Pape Sambou waaw xoolal agenda bi pour demain ba xam ce qu'il est possible Pape Samba xool rapidement benn bloc-notes ne ma bon demain on est jeudi est-ce que 17h ça t'arrange ma ne ko ça m'arrange mu ne ma kon 17h demain fan de résidence 17h jot ma daal di jóg pour dem bi may laata dem ma woo et je le prends à témoin parce qu'il est vivant l'aide de camp du président Macky Sall le colonel Maïssa Ndiaye ma ne ko waxal ma Macky Sall la ma waxanteeg moom à mon nom personnel en tant que citoyen sénégalais muy yéene que digganteem ak Ablaye Wade mu ratax te du tere ku ne nga téye la nga téye parce que juboo c'est pas forcément synonyme d'entrisme alors nga nee ko maa ngi jóg di ko doxi kon bu déggee ne dem naa kër Ablaye Wade loolu la
alors ma ne ko bu ma fa jógee dinaa ko wax lan laa fa jógee ma daal di dem ba ma demee ñëw ci sécurité bi il y avait des gendarmes xam nga chaque ancien chef d'État ci da ngay bénéficier toujours de la sécurité d'État mu xool ci registre d'audience bi mu ne ma xëy na daf si fàtte def sa tur ma ne ko pourtant moo ma ne woon noté na ko mu ne ma defu ko ci ma daal di jël sama téléphone woo Pape sama bopp je tombe sur une boîte vocale ma daal di ñibbi ba ma ñibbee ma woo le cabinet du président nettali ko obstacle boobu ma am daal di woo un maire libéral mënuma tudd turam pour ne pas le mettre en mal avec ses frères boo xam ne bi ma tàmbalee di dox loolu yëpp au jour le jour dama ko doon wax fi ma ci toll parce que moom c'est une colombe il est pour la réconciliation alors ma wax ko obstacle bi moomu jëm mu ne ma dafa am erreur boo def ma ne ko ci lan mu ne ma ba nga kare Ablaye Wade ci buntu otom fekk jaale ji na njabootu Bassirou Diagne bay dugg ba nga wax ko ne ko li tax nga bëgg ko gis raison bii la mu ne ma y a un anti réconciliation bu bokkoon ci gàngooram wax na ma turam waaye bëgguma ko wax fii qui a tout fait pour Ablaye bañ la recevoir alors mu ne ma looloo tax mu fies ko alors bu ko defee j'ai envoyé un mot au président ma ne ko sama jaan wàcc na waaye yow lenn rek boo ko defee dana baax mooy au moins nga woo ko téléphoné ko diggante bi nag ma voyagé on m'a envoyé des messages ne ma bërk démb la woon anniversaire Ablaye Wade Macky Sall woo na ko téléphone souhaité ko bon anniversaire ma ne même bu dee loolu sax baax na alors kon tey nag yàlla def lu rëy jaaree la ko ci jëmm ju rëy mu di ki fi toogal tey Cheikh Ahmadou Bamba ki nga xam ne mooy ki nga xam ne moom la yàlla jaarale xéewal bu mag a mag bi jullit yëpp di rafetlu jullit yi laa wax de parce que am na ñu bëgg ay am na ñoo xam ne jàmm waxuñ ci dara xam nga doon nañ fi dox jàmm pour plainte bi gàllu woon ci loosu imam boobule ñu dem ci kër Thione Seck di ko dox comme que jàmm la te ay moo leen arrangé dégg nga saaga yi ci jib waaye saaga yi alhamdulilah bu fekkee saaga bi mooy wecci ay wi def ko jàmm jar na ko alors donc bi sëñ Mountakha defee lii gis naa ci réseaux sociaux yi ay wax yu ñaaw yoo xam ne ñooñu xaw ma ban xeetu ban diine la ñu bokk te pourtant ay tuuru jullit la ñu wuyoo alors bref sëñ Mountakha luñ ko ñaanal xeeb nañ ko ci li mu def ndax xam nga lu tax dafa tëxañ yéene ummatul islamiyya bi Sénégal bi yëpp je veux parler des croyants sincères ñu bëgg jàmm nga xam ne def nañ parce que man lii ma nettali sànq détaillé la ko je n'ai aucun mérite et aucune gloire à tirer à ça parce que am na ay kàngam yu nekk ci dëkk bi qui ont fait beaucoup plus que moi te ñu ngi ne tekk noppi lii waxu ko indi rek yaa ma laaj waaye boo ma laajul woon du ma ci wax ndax mu ci ma ci wax fenn alors kon nit ñu baax ñooñu ñëpp moom la yàlla def sëñ Mountakha daal di taxañ seen yéene yu tedd ak yu sell yi ndar kepp ko dox ko bal ba tàkk yàlla defal ko ndam pour la première fois ba alternance amee ba léegi ñu gis Ablaye Wade ak Macky Sall la main dans la main mu nekk une image très mu tuddati bu daw yaram yemuñu ci loolu mu téye loxoom yëkkati ko en signe de victoire yemul ci loolu mu dugal ko ci voiture présidentielle bi gunge ko ba këram musu fi am alors ma ne kon nag gàcce ngalaama sëñ Mountakha gàcce ngalaama surtout Masalikul Jinaan mais gàcce ngalaama surtout si Ahmadou Bamba